Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Papa John, bayu momi dem na duma ci koy njëkka waye guru jaaga xam naa li ma woor te woor li ma woor te woor momi tani manga ajana ca bayka ci wetu Muhammadu Rasulillah Yàlla yow yaa sagli Yàlla yow yaa sagli Yàlla yow yaa sagli yaa sañ yóbbu Papa John yi wax nga yóbbu moomi dan magu ay seru solo alen fekk kooku nekkoon na magu waani balaa Yàlla yaa sañ li Papa John ñun de ñoo ngi lay ñaanal Yàlla xaare la àjjana yak moomi dali jaale naa ko bugaan kay dali jaale naa nga danaga Sénégal di wet na def na ngewel jaale naa ko Youssou Mari feet ma Yàlla yow yaa sagli Seyna keroog dama yeewu ñu ne ma Sidi moo mi fekk kii dani ñibbi na àjjana xam naa li ma woote woon li ma woote woon moom mi nga àjjana leer na keroog ba ma demee armeelu Yuuf la fa newoon ci doomu Adama laa xam ne moo ni mi ñaanal na boppam wooy Papa John de gisaat na doomam di ko jaale suñu yaay jaaga di ko jaale àdduna ak la ko war wooy di ko jaale presse Sénégal bi moo tax ma ne Papa John duma ci lay leer na merci beaucoup jërëjëf
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.